Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu ànd ak leen baalu àq bu baax nag. daara Kennel Yàlla moo leen gane mooy daara bi nga xam ne day waxtaan ci wàllu wéetal yàlla buur bi tabaraka wa taala. maanaam mbir mii ñu leen di won nii ak ni mu ñàkkee solo ak doomu aadama yi ni ñu ci sonne maanaam loolu lañu ñëw pour waxtaan ci ak yéen. ndax xam ngeen ni bagage a ngi nii boo xam ni yaatu na ci réew mi lool doomu aadama yi sonn nañ ci lool waaye nag amul benn njëriñ nag ndax soo demee police dañu koy dindi boo feebaree dem hôpital dañu koy dindi soo waroon dem màkk tey jii doo ko yóbbu sa dee ñu dindi ko du ànd ak yow dee du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem kaso du ànd ak yow dem hôpital kon nana lay lijjantee sa problème te doomu aadama yi sonn nañ ci lool problème moo tax nga di ko takk waaye moom sax daf dul fekkee problème far moom du ko fekkee loolu moo tax nag oustaz Mamadou Lamine Diop moom moo ñëw tey di waxtaan ak yéen ci mbir mi pour jàppalanteeg tey yéen ndax njabarkat yi sonal nañ leen lool. njabarkat yi yàq nañu kër bi yàq nañu dëkk yi yàq nañu tool yi yàq nañu dëkk bi yëpp macha allah amul benn njëriñ nag ndax xam nga ni doomu adama yow fan ngay dee kañ ngay dee ak nan laay dee doomu adama war na xalaat ci loolu ndax jàpp naa ne ñu daje fii ñëpp ay jurit lañu boo demee ci biir Faatiha da ngay wax sa borom naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal soo ko waxee yàlla ba pare te fekk yaa ngi fees dell nag ak ay gàllaaj man la tuddul gàllaaj de lii moom gàllankoor la tudd maanaam tuddul gàllaaj mais gàllankoor la tudd loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax dafa lay gàllankoor sa diggante sa borom day tax ngay bokkaale sa borom te yàlla nee na du ko baalaate mukk kon nañ ci bàyyi xel bu baax nga ne ma waa léegi man li ma jaaxal mooy su ma tekkee sama gàllaaj yi man nan laay def man la boo yeewoo rek waxal alhamdulillahi rabbil alamin képp ku yeewu sant sa borom te bokkaale bu ko yàlla dana la suturaal suturaal nag ci la wér nekk ci la lépp nekk ci kàddu borom bi tabaraka wa taala nañu bàyyi xel bu baax ci ne yàlla moo ñuy dimbali jinne mënuñoo dimbali nit mënuñoo dimbali ndax xam nga ni lii ngeen yor nii gàllaaj yi bu ñu ko xamoon dëgg kon gàllankoor lañ koy wooyee dafa lay gàllankoor sa diggante ak sa borom yàq sa àdduna yàq sa àllaaxira loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax xam nga ni gàllaaj moom da ngay gis koo xam ni day takk gàllaaj ñu ne gàllaaj bi kat pour doo dem kaso la waaye boo eggee dañu koy tekki gàllaaj moom du dugg kaso wante yow yaay dugg kaso na ci bàyyi xel bu baax daara Kennel Yàlla daal moom moo ñëw pour jàppalanteeg yéen di leen yee ci tawhiid moo leen yee ci wete yàlla moo leen yee ci bakkaar bi nga xam ne yàlla dafa wax ni ku dee du la ko baal loolu nag moo tax tey jii daara Kennel Yàlla ñëw maanaam pour dimbalanteeg yéen waxtaan ak yéen ci buntu bi ci kàddu borom bi tabaraka wa taala xam nañu nag moom ñun mënuñoo jubante kenn yàlla mooy ki nga xam ne moo mën a jubante waaye dañ ci waslu àq rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax te ne yàlla moo ñuy dimbali nit mënuñoo dimbali jinne mënuñoo dimbali gàllaaj yi ngeen a gis nii ay jàmm yàlla ñoom ñooy yeewu ci tawhiid tekki ko ci jox leen ñaan yi ma leen di bëgg a jox nii maanaam boo yeewoo rek santal sa borom nel alhamdulillahi rabbil alamin booy wàcc lal bi nga ni auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng Faatiha benn soo mokkalee ayatu kursi nga jàng ko jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas nañ ci bàyyi xel bu baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yàlla moo lay dimbali nañu bàyyi xel bu baax ci ne jafe-jafe yi bëri na ndax li koy waral mooy doomu aadama yi dañoo réer loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gàllaaj yi ngeen di gis nii mënu régler benn problème soo feebaree dañu koy dindi soo demee police dañu koy dindi sooy dem màkk doo ko yóbbu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk atul ko xëcc fil bi nga daal di gis ne kon day mbir mi doy na waar ak ni mu yaatoo ci réew mi nga ni amul njëriñ man la amul benn njëriñ ndax problème moo tax nga di ko takk mais su problème amee dañu koy dindi kon ban ana njëriñ li boo feebaree ñu dindi ko boo dem kaso dañu koy dindi kon ana njëriñ li boo dee ñu dindi ko boo leen dem màkk tey doo ko yóbbu mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax ci ne lii yëpp ay jafe-jafe la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñoo ngi jàppalanteeg yéen di dimbalanteeg yéen ci lii incha allah léegi daal moom mbir a ngi nii moo xam ni jot na ci doomu aadama yi gën nit ndax nit ñi ay jullit lañu duñu ay yéefar doomu aadama yi ay jullit lañu te bëgg ñoo nekk mushrik waaye nag dañoo réer nañ ci bàyyi xel bu baax jàkk yi taxaw nañu jumaa yi taxaw nañu daara yaa ngi nii képp ku ci nekk yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu maa ngi seede an laa ilaha amul benn buur illa allah bu dul yàlla wa ashhadu ni ko muhammad yow kat rasulullah yàlla moo la yónni kenn ku ci nekk ñaata ñu koy wax par bëccëg ñaata yoon ngay jàng Faatiha par bëccëg nga naan yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nañ ci bàyyi xel bu baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala mbokk yi nañu jàppalante xool lii
ndimbal ñàkk solo bi mu ñàkk solo ak ni mu yaatoo ci réew mi njabarkat bi fi mu nekk ni tey booy seet kenn gënu leen a omle ndax doomu aadama yi dañoo réer ndax da ngay ñëw ñu jaay la benn bëjjën ñaar fukki junni ne la boo demee takk ko sa digg kër jaay la benn fas ne la takkal sa ndëgg moo lay aar moo lay faj mooy yokk sa wërsëg mooy tax nag yi jar mooy tax xar yi jar